Salam alaikum wa Ndumba. Salam alaikum wa Sénégal. Ma ngi nuyo di ñepp nak comme dum ko andé sakana. Ñi ngi def festival de Géwul. Ben nan festival de Géwul mais festival fi culture de fait sax. Ndax ko xam suñu papa Diatta. Suñu papa Diak mé nga xamné ci dëkk bi la nekkon bi min amé da nga mi nekk tout tang la ngeen di fi mu def lu na ci ar. Sama papa jé tok def lu na ci ar. Kon ñun fi il dir fi la sambo ci la sambay tankam te yalla nañu defa yalla defal jamm fi ñewu ren bo deme ci la ngay ya ngay liggal yalla nga mën say mass ma ngi nuyu nak wa direction des arts parce que ñoomit wax deug yalla suñu partenaire lañ direction des arts directeur ko ndul la ngay ni top wax deug yalla li sori na torop ñun ci ñun ndax ñu xewle nga déplacer wu dem lugo jogé lugo wacc fi dafa na ci ñun torop du nuyu nak monsieur le maire ndax monsieur le maire momit kenn ku ne xam na nak bis bi nak bis la bisam la da ci japp bu baax waye nak kenn Abdourahmane Diop ndax Abdourahmane Diop nak mom bu won mom festival ren bi sax do am wax lañ ko ngeen deg bu won mom festival ren bi du am ma yalla def na nak mu jaar ko ci mom mu def ko nim ko wara defel ba mu baax kon nak dañ koy sant diko gëreum di sant ñi nga xamne ñi la and ñi nga andal ñepp fa ci jeyna ma sall ñom ñepp ñi nga andal amna ko xamne sax mom dama ko gëreum ndax boko xolé xol nga mo muy bay ndax ko xam mom wax mom Alhaji Moussa jengwe ren mom wër wi sa wër yow amna ñu defan tek yow wër wi sa wër bay bu amé nga ñew ak ñew ndax wër wi sa wër deug la deug di nuyu nak wa convergence parce que nak ñomit ay jeune lañ te dañ ma japp fu tor ma suñu japp xam nañ ci gën tollu ñu ndax gis nañ li nga ñu jappalé du nuyu ñe ñepp ñi téw ñi xam na téw ñoo ñepp ñu leen sant waye artis yi nak gis nga artis gis nga man dombat ci sax la bok té dañ ma soplé dañ ma soplé ndax li ma soplé moy mënu na woté ñi ñew ñi du ñew wax dëgg yalla fuma woté ñetti at ci ren ñetti at ñu koy def festival Géwul ñom ñu ñew ñetti at té ak festival nu mu metté ak ni fi leen di dëral ni mu metté kenn no mo lol balay rek am na ñoom dafay xol di rusu ndax ay mag lañ kon ma ngi ni sant di leen gëreum di sant artiste yépp ñi fi ñew képp ci artiste ma ngi ci loxo ma ngi ci loxo père jak la koy tek wala père dem wala père ñu gëreum yépp di gëreum wa ko mag yépp nak ñepp ñu nak tay dama bëgg ndax man néwétan rek la bëgg déjà man néwétan rek la bëgg man néwétan culture néwétan culture ko gis ni xamna tay sax sax mënuma wax sax parce que festival bi ma def pour sama première édition seigne cheikh mbot yalla nako yalla yeureum fa mu teut mo ndeke yekuti 20000 francs dox ma def ci festival tay fekke wuko te ko bi la gënon bëgg ko ci jël ko ko na bëgg ñu ñaanal ko seigne abdallah ko xama bu nga ñaanal ko fa mu nekk yalla defal ko ay ngeenal yu wër parce que dama sori ci sama bokk ci ma ngi kon ma ngi gërëm ñepp tax mënuma wax ci lu bari sax waye koku mom bëgg na nga ñaanal mako ñaanal mo ñi ñepp ndax am na fu tor ci man wa tiosan ba babelo ñepp ñote waño ndax waño kat musuma ci way sax na de deug la sax na de waño deug la musuma ci way sax na de deug la waaw sax na deug la am nga ci da si si waaw legi nak dama bëgg nak ñu dem nak rangi rangi ci seigne abdallah mi mara taxawa wala dafa ni waaw mus mo wosi waaw ku ko ndaw tale janax waaw def nga law la war def na la war serigne abdallah diouf mi mi dama bëgg kep kuy dégg sama carte mi té téw ci bis bi
ngéri serigne abdallah diouf talibé serigne salim yalla na yalla guddal fan ndax ken wax len ko ci kaw ni deb bu ko wax yalla na guddu fan dama ni ñaan gi dañu bëgg ngeen ñaanal ko ko mu doon ñaan xol dañu bëgg bu fi téw na serigne abdallah diouf talibé serigne salim yalla yalla guddal fanam yalla na fi yag deug xamul dama lolu ñass xam dama ko ñun joyitunu nday joyitunu baay deug nak suñu baay def na li wara def ci ñun yépp suñu baay ji tok def na li wara def ci ñun yépp suñu nday ye tok def na li wara def ci lepp koku mom kenn la dama sax duma ko tuddu dama ko tuddé nday sori ci man waye ki dañu feñ def sori feñ nak nakaw ak fepp nak deug la ñun xama ñun artiste dañu ñun dañu leug deug la lu ñu dug ma fa asu deug la kon ki ñaanal leen ñuko deug la ndax munu wax ci mom waye dama bëgg rek deug la ngeen xamna bis bi sori na ci torop deug la waye dama bëgg ngeen doxal deug la affaire bi kon ni ndax auto yaa ngi ni te moy wax te mo joy te mané mo joy deug la bu fi sama joy xat bu fi joy bu fi joy bu fi joy mané mo dédé wallahi ba bu joy bu joy dama bëgg rek ñu continue bala ñu continue waaw kilifa bu téwé waaw dang koy jox mu lému bis bi surtout dañuy ñaan sëriñ bi waaw ñi jëm serigne salou mu lému ñu bis bi ñi ngi nuyu sar ñu ma bra dra momit yaqul dara ci señ deug la fu ñu soxla señ bi deug la yomal na suñu gis deug la ñass sar yalla yalla guddal sa fan deug la li ngay wut diko jeex yalla nako yalla wat dina la wax lem nak yaar rek la lay wax ñaanal ma ci yi waaw ñamit ñu raw dembi fan me ñaanal señ bi ñu raw yalla guddal ñaanal ma ki premier agent maire bi waaw abdourahman yalla defal abdourahman ndax lu ñu soxla ko defal deug la deug la deug la donc ibou fan me ñep fi ñu président arko señ bi nga bolé ko ci ñaan